وصلى الله على سيدنا محمد وسلم تسليما. تحفة الأول تحميس أستغفر الله. بسم الله الرحمن. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما. وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خير وعظم أجرا. واستغفر الله إن الله غفور رحيم. ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما. أفلا يتوبون إلا الله ويستغفرونه والله غفور رحيم. ومن يعمل سوءا أو يظلم نفسه ثم يستغفر الله يجد الله غفورا رحيما. واستغفروا ربكم ثم توبوا إليه إن ربي رحيم ودود. ويا قوم استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يرسل السماء عليكم مدرارا ويزدكم قوة إلى قوتكم ولا تتولوا مجرمين. فسبح بحمد ربك واستغفروا إنه كان توابا. لبيك ربي وسعديك والخير كله بيديك. عبدك الضعيف بين يديك مقرا على نفسه بالذنب والزلل راغبا في غفرانك وتقبلك له في العمل خائلا امتثالا لأمرك. li ni ciy dégg rek ku tedd ki maag ku deme ni man lay waxal lay plaidel ci borom. ndax dégg nañ fii gis ngeen ni mu waxee fii ni labbayka rabbi wa sahdayka wal xayru kulluhu bi yadayka. nga xam ne léegi jàkkaarloog gi mu jàkkaarloog boromam di ko màggal ni ko lépp lu diw yiw ci yow la nekk. sa jaam bi nga xamante ni bii dafa lompañ ci sa kanam gën a xeebu nangam ak nangam yii daal man ak ko demee ni man moo tax muy wax. xam nga mi ngi tàmbalee xasida gi alhamdulillahi zil xufraani wal karam tuma salaamani abdal xalqi kullihim ala allazi saada fil harbai wal ajam. am na ñu naan fil urbai wal ajam. Muhammad la bëgg a wax moo tax mu ne muhammadin xayri xalqillahi albihim man nartaji hawnahu fil hawli wan niq. waaye yooyu yëpp bu ñu koy topp mu koy topp di ko wax nga xam ni ci sa bopp nga ciy gis ndax amu ci lenn lu ko takk fenn lu ko jege fenn ci ni muy waxee fii daf ni jismi da'ifun la wax. ku na xam ne ne aw yaramam moom musta lompañ. jismi da'ifun lay wax fii mu ne astaghfirullah mun jil mustajiri bihi iza alamma bihi zurun min al alam. donte tubaab yi daan nañ ko jéemal lu nekk itam luy nuru loraanga wala mettit waaye du tee rek ñun suñu bopp lañu ci gis daal. fi mu ne astaghfirullah wa fara zunubi li man bil inkisaari ata wa zulli wa nadam. waaw ku na xam ne toroxte ak réccu moom sori na ko. waaw fii mu ne xay bi jalliyun fala yaxfa alal xoqala. loolu sama classe gee tax sama sikk lu feeñ la. waaw nëbbuwul ci borom xel yi. wala ki tekki ne lakin rabbiya sattaarul xuyubi fala azalu taliba sitrin xaayidan wàcci la. sunu classe gee tax muy wax. fii buy wax naan sunu sikk nëbbuwul ci borom xel yi lu feeñ la. waaye suñu borom mooy ki nga xam ne mooy suturaale. waaw waaye suñu borom sama borom mooy suturaale ci ay tey du dañ di suturaale yii yëpp dañ ci war di méditer di ci gis suñu bopp xam ne nun lay plaider ci yàlla ndax sunu manqué ak sunu matade ak sunu moy. fi mu ne nutxi fudul waxal bi nuura lam yezuxi wadee danii xeyru mamduhin fa yaxu muqi. ku ne xam ne lii jigew ko fenn. nutxi fudul nutxi samay expression bu may exprimer maanaam ci ay caaxaan laay wax te samay ba tax na sama xol du munta goûter fenn leer nangam ak nangam. sunu bopp lañ ci war di gis. fii mu ne sirri xabihun. waaw sirri xabihun di dox fil xal bi wal badan waxadda amaata fu addi dax ku ma dadan. waaw arabophone yi arabisant yi bu ñu ma déggee xam ne lii ku tedd ki di wax ñun ñoo tax mu koy wax waaye du moom. waaw sama mbóot maanaam doonul sama mbóot dafa doonul lu baax. sama mbóot sama secret sirri xabihun. waaw ndax faiblesse gu ma fëggu ndax di sama xol faible ni ma sama xol ni mu faible ak sama yaram. waaw ba rey sama xol ba nga xamante ni bii waaw mel ni ay caaxaan laa dëkke ak i ree laa dëkke nga xam ne ñun li ñu nekk li ñu nekk moom lañ doon waxal
dina plaider démb waaw astafirullah min sirri wa min alani maa ngi jégalu yàlla ci sama mbóot moom ak li ci nëbboog li ci feeñ waaw fii mu ni astafirullah min sam'i wa min basari ji ma doon wax léegi wa min zamiri wa min fikri wa min kalim waaw maa ngi jégalu yàlla ci li may sama dégg ak sama gis ak sama li ma nëbb ak li nëbb ci man ak sama xalaat ak samay wax ak yooyu dëgg yàlla lii dañ cee war di méditer xam ne ñun la dafa taxawee suñu avocat suñu diggante ak suñu borom moo tax fi ñu toll ku ko mante mën a jàng moom saa yoo xëyee jàng ko moom taxmis waaw sax istixfaar moom mooy bu shukuru jàllee gu dëggu istixfaar moom a shukuru ak al istixfaar ñoo gën a màgg ci jaamu yàlla yi fii daf ne astaghfirullah min qawli ana wa mahi wali wa hindi wa min zanni wa min qasami maa ngi jégalu ci yàlla ci samay wax man ak ki ma àndal la li ma moom ak ki nekk ci man ak yooyu bàyyiwul kenn daal bàyyiwul kenn ñun ñëpp lay dugal ci lii waaw gis nga fii asbahtu min kasratil isyaani zahazani lakin rajawtu ilahi an yuafiyani nga xam ne sama classe gee tax muy wax damaa ànd ak ay moy yu bari yoo xamante ne bi ba jàq waaw ba noppi tey maa ngi yaakaar yàlla ngir mu jàmmal ma ëllëg waaw bu ëllëgee mu may ma jàmm waaw ci bàkkaar yi nga xam ne moo may ragalloo ëllëg ay yu demee noonu ku xamul nag lii boo koy jàng da ngay ku xamul boo koy jàng da ngay defe ne moom boppam taxul muy wax waaw ñun la bëgg a sowe faw ñuy settantal loolu sowe gi mënu bëgg a sowe faw ñu koy settantal ay waxam danoo war a xool li mu ci moom ak li mu nu ci moomale waaw fekk eggugun ci settantal googu rek day des ay waxam moom li mu ci moom lépp lu ci nuru lu positif waaw bàyyee ko waaw lépp lu ci nuru luy négatif xamal ni yow lay jéggulul sa borom waaw fii def ne astaghfirullah ma la hasabahu wa ma taghannati tayru fil aghsani bi nagham waaw yaa ngi jéggulu yàlla lu toll ni nombre maanaam picc yi les oiseaux au beau matin waaw seen mélodie yi ñuy def ci kaw branche yi garab yi waaw xool adduna bi ni mu toll ak li fi dee ay picc fi mu ne astaghfirullah ta'dad riyaahi wa ma tajri alayhi min al awqaati wal xisam maanaam vent yi ak fu vent mën a vent yi rek ngelaw yi fu ñu mën a ngelawee rek waaw nombre bu toll noonu waaw ak waxtu yi nekk ci biir ak parti yi ak temps yu bokkul yi daal waaw nga xam ne xam ndax li fi ñu toll nii fii li mun a wax ni fa kullukum moo leen di gëm loolu li may wax ndax fi ñu toll nii ñun lay wax ni képp ku nekk ci yéen fal yàqul xawfan li baaxitina kenn ku nekk ci yéen na wax ne ragal na wax ne ragal naa kenn ku nekk ci yéen na wax ne ragal naa bis bu ñuy rassemblé waaw astafirullah jallallahu baaxatuna bis bu ñuy envoyé waaw bis yowmal xiyaam la bëgg a wax li yow mi musdahamil amlaaki wal ummam mooy bis ba nga xam ne malaayika yi ak nit ñi dañuy raj-rajloo waaw fukkulukum ji rek kon li ma doon wax léegi moom fukkulukum la wax kenn ku nekk ci yéen fii mu ni tuuboo ilallaahi yéen ñëpp tuub leen kon léegi kay génn ci moom li ma doon wax ñoo ne tuubu ilallaahi waxtaadu mu laa tafatan taxus xulubukum moo xaw mi mukaashafatan waaw xaw mi la wax de moom peuple waaw tuub leen yéen ñëpp ci yàlla ndax mu ñeewante leen suñu borom dafa am ak ñeewante bu ko defee nag kon bu ngeen ko defee rek di ngeen am dévoilement seeni xol taxus xulubukum moo xaw mi waaw bu ngeen ko defee rek fa kullu naa faleetu fii nag mu dugalaat boppam ne fa kullu naa nun ñëpp fa kullu kenn ku nekk ci ñun falee tub yar jiw mu sàddafatan waaw kenn ku nekk ci ñun na tub astafirullah ad'afan mudaafatan loolu moo tax tey de moom ci guddi àjjuma gi moom tey ci guddi àjjuma gi de moom istixfaar bi rek lan doon baaxee sunu bopp di ko baaxee ñëpp di leen wax ni wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.